waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ ku ne war naa xam la lay lor waaye mënoon na nga soobu yoon yàlla di jéem suñu kem kattan di def ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax te yàlla tax mais xeñtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa loo ko gën a xeñtu gën koo xam gën koo bëgg gën koo nangul gën koo fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bii di Nourou Darayni Xidma fu ngeen fi mën a nekk ñu ngi leen di fekk fi ngeen nekk di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi di jiital ci suñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom tabaraka wa taala mu yokk aw fanam lool te dolli wéram ba lépp lu mu naal fas yéene liggéeyal islam mu defee ko nu faw ko njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. mbokk yi noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp bàyyiwuñ kenn waaye di ko ñaanale itam suñu sang suñu sëriñ Souhaïbou Mbacké ibnu sëriñ Cheikh ibnu Cheikhna sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu di ñaan sa borom defal ñu kartan ak doole jotaay yi nga xam ne moom la Nourou Darayni Xidma fas yéene di àndanteeg yéen saa su nekk. waaye mbokk yi mu mel ne ñu ngi leen doon junj jamono yi yëpp jotaay yi nga xam ne day jàll ci daara ji nga xam ne ñu ngi leen ci doon junj waxtaan yi nga xam ne dañ koy jëmale ci ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. ku tudd Serigne Touba radiyallahu anhu nag da ngay tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn ku ne xam na ne Serigne bi moom jukkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la làmboo woon ndax lépp loo xam ne yonent bi daana ko jëf rek jëf na ca ba am ci lu kawe njortam. moom Cheikhul Khadim yonent bi nag suñu borom da ko misaaloon ne ko yow daal sallallahu alayhi wa sallam yoroo xol boo xam ni bu dëgër la yoroo jukko joo xam ni ju bon la kuy jéggale nga ku mën a wan mer nga waaye itam ku mën a jëflanteeg doomu aadama yi nga walaw kunta faddan xalisal qalb sal fadlu min xawlika fa'fu anhum yow daal noonu nga mel waaye Serigne Touba radiyallahu anhu itam mbokk yi noonu la donde loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jukko yooyu wax ni kasamtu anfaqtu kama afawtu xablu mujahidan wa ma jafawtu mu wax ne kasamtu wan naa sama mer man Cheikhul Khadim mooy maanaam man dara naqariw ma Serigne Touba lu waay def rek loolu mooy yàlla neex na ko lépp lu yàlla dogal neex na Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. mbokk yi Serigne Touba moomu boo seetloo damay faral di wax ne fi mu ne ba ci maanaam bërëb yi nga xam ne sëriñ bi daf ko amee woon muy makkaan yi suñ borom da ko daan nattoo ca jooju jamono ay ndegment yoo xam ne daf daan bari lool fees dell ci biir néeg bi di yéeg ci kaw moom sëriñ bi di jëfandiku ci yaramam waaye Cheikhul Khadim radiyallahu anhu musta nangoo rey sax gunóor. benn bis am na benn naar ba mos a toog ak moom gis feli di ko matt moom sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu koy xool di ko xool rek di ko toqamtal ba yàgg mënatula toog ngir lan ngir metti fel yi nga xamante ne mi ngi koy matt moom naar bi moom ci boppam waaye sëriñ bi moom yënguwul naar bi mel ni xaal dikkal na ko mu mel ni jaaxal na ko mu ne ko yaa cheikhu ma haza waa lii lu mu doon lii wilaaya la wala da ngaa yëgul fel yi lay matt waaye sëriñ Tuubaa daf ko jaa tegal ne ko tarbiyatul hayyi lazi laysa yamut laysal ka tarbiyat hayyan xadimut lii daal suñu borom moo ma ko yare man Cheikhul Khadim yàlla moo ma yare nii ba maanaam dara du ma naqari man Cheikhul Khadim li ma naqari dama koy téye wan na ko man Cheikhul Khadim. mbokk yi anfaqtu mooy maanaam loo xamante ne lépp lu mu mas a yor rek da koy def ci yoonu yàlla. Cheikh Ahmadul Bachir wax na ci Minanul Baaqil Xadim ni am na benn waay boo xam ne daan sàmmal sëriñ bi moom sàmm boobu daan sàmmal sëriñ bi ak juróom ay gàtt yi ñu ko daan jox wala yu mel noona benn bis mu amoon kum jëflanteel ba xawoon am nu mu def ak moom ñenn ñi ni gone la ñenn ñi ni ab waay la waaye biñ ko kalaamee sëñ bi daa wax sàmm bi ni ko mbooleem li fi newoon ci jur yëpp jël ko nga jox ko waaj jox ko ndax comme yow da ngaa nekk di tooñ te man bëgguma kuy tooñ bëgguma kuy ànd ak man di tooñ Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ni ko jëlal lépp jox ko
kon loolu tab foofu la mën a yam mboolem alal ji nga xam ne joxoon nga ko sàmm bi mu koy sàmm jël ko jox tut tànk bi mu yor ko ndax tooñ gi nga xam ne tooñ nga ko loolu misaal la afawtu mooy jéggale gi nga xam ne itam Serigne Touba da ko doon jéggale dañ koy misaal ci diggam ak tubaab bi dañoo tooñ Serigne bi wax leen ba tàyyi ne leen yéen da ngeen maa tooñ ku ne xam na ne liñ jëflante ak Serigne Touba radiyallahu anhu dara lu ci tege ci yoon amul Serigne Touba wax na leen ne leen salamtu mun abdallasi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim tooñ ngeen nag jaam boo xam ne jaam bi yàlla boo xam ne da dul fayu ngir jëmmi boppam loolu leen musal du fayu ngir boppam moo tax ngeen di ko tooñ waaye salamtu mun abdallasi la yantaqi li nafsi mujahidan lil muntaqim maanaam xad axrajuhu min biladihi bila xaqin génne ngeen ko am réewam moom te maanaam génne ngeen ko génne dara sababu ko mooy maanaam tooñu leen defu leen dara waaye wajahada wa xaasahul bala maanaam lu nekk mu daj ko lu nekk ngeen teg ko ci génne ngeen ko génne li wajhi man anhu hafa ankum xafa baxda jihadin wa balain doifa mooy ngir yàlla nag jëmm yàllaa tax ma jéggal leen waaye nag lu nekk dañ na ko ci génne gi ñu ko génne moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mbokk yi gis ngeen Serigne Touba dafi kilifaam gu tedd ki bàyyi ko Maam Mor Anta Sali Mbàkke fukki at rek lañ ci teg ak lu néew mu nekkoon Mbàkke Kajoor jooju jamono ca Kajoor nga xamante ni at ak nangam rek la ci teg ci jamono jooju dem Mbàkke Bawal bi mu jógee Mbàkke Bawal itam ñëw Daaru Salaam sanc ko ginnaaw bi la sanc Touba ginnaaw bi la fi jógee dem Mbàkke Bari Jolof fa lañ ko jàppe yóbbu ko nag ci tukki bi muy Gabon waaye juróom-ñaari at ak nangam la fa def te ñoom nasaraan si ci boppam biñ ko attee wax nañ ko ni ko yow daal defoonu dara waaye nag dañ lay jàpp rek jàpp la daal moom moo ñu neex waaye defuñu dara waaye du tey daan la jàpp tooñ mënut a romb loolu mbokk yi waaye jamono booba tëlul foo xamante ne mënoon am na ay ONG wala ay loi yu tënkoon loolu waaye yëmul woon ci loolu bi mu dellusee ci réew mi ci ay weer yu néew lu tolloog juróom-benn weer rek ñu jëlaat ko yóbbu gànnaar moom Cheikhul Khadim gànnaar ja def na fa ñeenti at yoo xam ni Cheikh Sidiya moo mujj bind lettre nasaraan bi wax leen ni leen nañ ko dimbali mu delluwaat ci réewum ndax réewum gànnaar climat bi baaxul ci Serigne Touba radiyallahu anhu ndax da doon feeñal ak jagati ci yaramam bi mu ñëwee Sénégal itam indiwuñ ko Touba waaye dañ ko yóbbu ci yéen Jolof foofee mu nekk fa juróomi at ñu jëlee ko fa nag yóbbu ko Mbakke yóbbu ko Njaaréem Jurbel mu def fa fukki at ak juróom yoo xam ne résidence surveillée la nekk ndax mayuñu ko sax mu dikk Touba te Touba mooy dëkk bi nga xam ne moo ko gënaloon ci dëkk yi fi la bëggoon a nekk moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu musuñu koo may sax mu dikk fi wax nañu ne sax mbokkam ma di magam ja bi mu génnee jamono sax mayuñu ko mu ñëw taxaw ko moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon loola mbokk yi lu doy waar la loo xam ne suñu waxee kon waxtaane Serigne Touba du mën a ñàkk ñu leeral lii mbokk taalibe yi Serigne Touba ku ñu tooñ la waaye nag teewul mu jéggal leen loolu moo ci gën a yéeme jéggal koo xam ne dafa wax ne xol bu sedd guy laa ko defee nag afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li xayril sharmadan lastu adfahu waaye am na fenn fu mu wax ne afawtu li wajhi llahi ma safi kalkali mooy maanaam xol bu sedd guy laa àndal set wecc ci jéggale gi may jéggale ndax jéggalu ma leen ba noppi am leneen lu may nax noxal sama biir xol waaye dama leen a jéggal ba noppi ngir yàlla ngir jëmm yàlla ji daf daan wax ne lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kawniya tahiril fuadi wal jasad daana wax ne ñi nga xam ne dañ maanaam dañoo iñaan sax lu ñuy iñaan muy nasaraan si ma doon àndal Sëñ Tuubaa nee na ñoom teewul ñu xam ne man xol bu laab laa yor xol bu set laa am waaye yaram wu rafet wu set laa amee man Cheikhul Khadim tahiril fuadi wal jasad ndax yan fi fuadil xayra yan fi fuadil xayra yaskuru lisan wa yaabudul badanu rabbi bil hisab sama xol daal waxtu wu nekk lu baax rek lay yéene sama làmmiñ ñi tudd yàlla dong lay nekk saa su nekk sama yaram itam jaamu yàlla dong lay def mooy lu bon moom man Cheikhul Khadim xaw ma ko mu mel ni mbokk yi buñ seetloo itam am na yoo xam ne ñun buñ koy nettali sax dañ koy jàppee xar baax te muy xar baax sax nag dëgg-dëgg xar baax la waaye mbokk yi bu ñu seetloo tooñ gi ndax tubaab bi jéggal gi leen sëriñ bi jéggal dayoob jéggal gi ni mu réyee maanaam dayoob tooñ gi da koo ëpp boo xoolee sëñ Moulay Boussa wayum def ci sëñ bi dafa wax ne
aaddu lahu laysal dariyan li fatkihi fadaana lahu wastaada saxsal mukawini mu ne maanaam mooy Sëriñ Tuubaa dañ koo waajalal gaynde goo xam ne fadd rek mooy mbiram maanaam loolu maanaam mucc gi rek la ñuy gis waaye dara dunta rëy maanaam tooñ giñ ko tooñ nit koo xam ne defu la dara jotewu leen dara mbañeel ak soxor dong moo la jàpp yow gaynde nga jël ko jañ ko ci kawam maanaam xiifal ko ngir mu jëfandikoo ko nga xam ne suñ borom ko ci musal waaye mbokk yi ak li mu wax ne wala xalaxoo fil bihri ka xabrin li dayk yi fasaara lahu baydan uxidan li majiri mooy maanaam ak ab teen bu lëndëm këriis ñu jël ko tàbbal ci ku tedd ki Cheikhul Ahmad Bamba ngir sànq ko bëggoon mu faatu rek waaye ataa bi kilaamin mubtaxin maxwa xattihi fa xarraha binnaari masul kawaahiri mu ne mooy jël nañ tamit ay xaj yoo xam ne dañoo soxor lool ñu jël ko jal ko ci kaw Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ngir lan ngir bañ ko rek ak soxor ak itam dégg nga maanaam lu mel ne ci gaal gi itam nag yi nga xamante ne doon nañ ko booleeg moom ñu xabtal leen boyal leen ñu dem ci kaw Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ngir mu mbëkk ko ñu toog di leen seetaan xeeti jëf yooyu mbokk yi soxor foofu la yam tooñ foofu la yam nga xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul jukkoom ju rafet jooju nga xam ni moom la amee woon moo tax mu jéggal leen ngir jëmmi yàlla topp leen woon dara waaye looloo waral jukkoy Sëriñ Tuubaa mbokk yi buñ ko doon misaal du jeex waaye moom Seexul Xadiim ko rafet jukko la ni mu daan maslaaye moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ñi nga xam ne ñoo ñi néew doole loolu fekk ku ci sax ak buri adduna yi nga xam ne ñu amoon doole lañ woon ci yooyu jamono loolu siiw na ku xool xam ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu musul woon a nangu kuy néewal doole kenn rawatina nag koo xam ne ku néew doole la rawatina tut tànk loolu moom musu koo négocié waaw Cheikh Ahmadul Jusmi daf koo mës a nettale waaye sëriñ bi itam ba tey sëñ Musaa Ka da koo tënkalal loo xam ne mboolem ay jikkoom la xam naa sama jëwriñ dina ci kontaan ci loolu muy sëñ Musaa Ka li mu waxee jukkoy Sëriñ Tuubaa yi dafa wax ne meloy Bàmbaa gi waa ju xamul na diglu te roylu jikkoom moo xam boroomam di jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem du tooñ te ku ko tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy may boroomam waaye di faj aajoo ka xam lay mbóot di seexal di génneg ruu ci tuskare jox boroomam du mooy ngir tiit du puukare mbékk lu rëy rëy lu mbir rëy rëy du ko puukare woo du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam waaye du jàq du rët du jaaxle moom Seexul Xadiim du fàtte yonneen te musta tawat lu xew ci ku dul boroomam du daw ay noon du yox-yoxi ngir pexem nit waaye Seexul Xadiim du sukkandiku ci mbamb mooy ay jafe-jafe yu mën a doon ku dul boroomam lu mbir rëy rëy nag nee na daf koy far dolli ak ngëm lu mbir rëy rëy daf koy faf dolli ak ngëm du yokki du daw di mbër mu far ak boroomam du wopp ba tax mu wàññi ak jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu wor faratay boroomam du déggug nodd mukk moom Cheikhul Xadim mbaa kabar te teewul lu taw ak lu mu liw ngir boroomam déggal loolu du déggug nodd mbaa kabar te teewul lu taw ak yu liw ngir boroomam du tab ca ba tiim moom Cheikhul Xadim waaye du wuute du tab ca ba tiim ngir julli déedéet du ko def waaye du wuute musul julli itam di wuute julli mbooloo gi ci lu ngant du tab ca ba tiim du wuute musul di maamoon du gàppuru bis du wéeru jullil boroomam kon wala fal borom bi ci lay waxe ne itam du ñàkk ba tax mu bot di kuréel ya koy laaj du denc ci alal moom Cheikhul Xadim lu may téerey boroomam du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër bu wéetaa ma nga ca yónneen mbaa boroomam du dox di nelaw moom Cheikhul Xadim ci ay lal guddi cey kii mu ne di lekk ba regg day mus ngir boroomam waaye yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin waaye teral na aw mag ba jébbal leen boroomam te taal na ci réew mi nag taal boo xam ne du fay ci dunya mësee fu sa gis kemam moom Cheikhul Xadim cey moog boroomam dóor ba ni këng moom Cheikhul Xadim waaye nooy ba ni nemm ci ak wet waaye te am njàmbaar gu tar te ragal boroomam woyof ba ni tooy dis ba ni gann ci ak wet
waaye lewet ba ni domm saf sàpp ak boroomam, sawar nag tëlewul te yaatu te xër te am ngor, di tab gudul jeex lu mu am jox boroomam, rafet jëf saf xorom du waxaa te réewul, waaye bari ay teggin ci kum gis ngir boroomam, du xejj ak seen du ay mbokkam du jàmbur, ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam. sëñ Musaa Ka ni nag du boddi du ñaax, ñu ne ko mu ne du jànni du xotti saatir, dalay yaatal moom Cheikhul Xadim, waaye ëffal la nga mel ni doomam, waaye du matte du jëw du jànni du rok du siisitam moom Cheikhul Xadim, waaye du rummi, waaye du mer du xool ci lu dul boroomam radiyallahu anhu, du xaste du dóore, nekkul bay fayantoo, du dëpp du dog war ma ak i mbokkam mbaa boroomam. mu ne du fàtte nag du fecc ci wëllëre moom Cheikhul Xadim, waaye musta war doomu aadama, waaye du xaddi du naagu yërmande ngir boroomam, du beew moom Cheikhul Xadim du bajantu, waaye day waare aka waaru, du jekk ba fëkk ay maasam ngir boroomam, du reetaan nit moom Cheikhul Xadim, waaye du farfarloo du tas nit, du yàq ab der du tas nit ngir boroomam itam. ndaxam ji waaye nag jikko yonal la làmboo, mooy li ma waxoon léegi rek, mënee fa sa lim gënee lim yi mook boroomam. loolu mooy gàttalug maanaam meloy Serigne Touba radiyallahu anhu, muy jëmm joo xam ni mbokk yi léppam ci jàmm la tege woon radiyallahu anhu. manees naa wax ni jàmm la woon ju doon dox ci kaw suuf moom Cheikhul Khadim, yërmande yàlla ju doon dox ci kaw suuf. nasaraan si nga xam ni ñoom la àndaloon, li ci gënoon a yéeme bokk na ci keroog bi ñuy wisit këram gi nekk Daaru Marnaan moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. nasaraan si nga xam ne ñoo ñëwoon doon wisit si yor ay ngànnaay yu dul jeex, ci bis boobee la taalif xasidaam gi tënk yaa rahmaanu yaa rahiim yaa rabbi bi maa yasraun. da ngay dégg muy wax suñu borom naan ko rahmaanu habli jamil xalqi rahmata man yox ni ani sharri man qur'anu xara. suñu borom maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem mbindeef yi, te mbindeef yi nasaraan si koy jàpp si ñu ngi ci biir tubaab yi ci ñun doon ñaanal la bokk. habli jamil xalqi rahmata man la wax, yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa hadiyan rada. yërëmal mbindeef yépp nasaraan seek li nga bind ak lépp loo bind daal maa ngi ñaan yàlla nga yërëm ko. loolu yaa man jalla an xawadin mooy yow da ngaa ëpp di fayantoo yow sama borom subhanahu wa taala. foofu lu mat sew bu leeral la, xam naa foofu la ñuy daaneele, mooy yërmande ji Serigne Touba am. mooy dafa wax ni suñu borom ci gàttal xam ngeen ni ci misaal damay faral di wax ne nit ku la tëkku ba noppi ni la jéggal naa la moo gën a yéwén, moo gën a baax, moo gën a tabe que nit ki ni la dinaa la jox dara ba pare joxu la loola moom sikk la. loolu nag li sëriñ bi xamee boroomam tax mu ne ko yaa man jàll an xawadin, yow daal yaa gën a baax ñëpp, moo tax li nga tëkk mbindee fi ci mooy giñ lay mooy nga jéggal leen bañ leen topp yow sama borom subhanahu wa taala man nga ko. léeg-léeg day taxawal jullit ñëpp sax moom Cheikhul Khadim, léeg-léeg mu ne suñ borom fa innahum wa in asawka ya ahad li xawlatin lam yusriku bika ahad te matlabul shifaa yi. mooy yow sama borom bi subhanahu wa taala ñii di la mooy càgganteeg doomu aadama dong moo leen jàpp, waaye daal ñoom daal boolewul la ak dara, na nga leen déggal yow sama borom bi subhanahu wa innahum abdanahum la taqdiru ala balaayika. musiba yii ak balaa yii nga xam ne yaa leen koy teg ñoom ëtt nuñ ko, ay jaam nañ teggil leen ko. Serigne Touba mooy ki ëpp yërmande ci kaw suuf mbokk yi, mooy ki nga xamante ni moo gën a matale yërmande ci ñëpp. dafa waxoon ne yeesal gi may yeesal diine na lépp tegu ci jàmm yow suñu bilaa aydan aw alami wa bi jaddidi sabil bilaa aydan aw alami bi adi iyaali bilaa bukaali bilaa bukaali. na ñëpp jub, waaye bu kenn jooy, bu kenn am mettit, bu kenn am dara, bu mettit tegu ci kaw kenn yow borom bi subhanahu wa taala. gis nga itam noonu la daan ñaanale itam moom Cheikhul Khadim ñi ko toppoon ñëpp ak ñi ko toppul ñëpp, da daan wax ne ij'al ayaati nafa ahli samani, mboolem ñi nga xam ne jamonante na ma ak ñoom, na nga def sama dundu muy xéwal ak jàmm ci ñoom. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. wal takfini asa jamil alamin wal takfi azaya, mooy maanaam sama lor daal na nga ma defal man Cheikhul Khadim ba man du ma mën a lor jëwriñ, maanaam sëriñ bi lor doomu aadama. nee na yow sama borom maa ngi lay ñaan sax nanga ma defal ba man bu ma mën a lor doomu aadama. xanaa loolu moo gën a rëy mbokk yi. kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, gën a xamaat ni kon sëriñ bi jikkoom nii la, fii la nekkoon moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. te it yitteem jëpp moo doonoon nit ñëpp mën a jariñu, nit ñëpp mën a mucc. looloo ko taxoon a feeñ jamono.
l'islam itam moo ko taxoon a jóg ndax lil Mustafa nawaytuma yi jadid sunnatul xarra wa inni ahmadu kon sëñ Tuubaa li may faral di wax ni universel la sëñ Tuubaa ñëpp la te ñëpp ci war a jariñu buñ topp rek karaama yi rëy na lool baax na lool moo ko def dëgg la waaye nañuy wax sëñ Tuubaa dëgg-dëgg en tant que mooy kan ndax ku ko xam moom sëñ Tuubaa sax nafin bi laa darar la képp koo xamante ni si ni daf koo xam rek day mën a jariñu ci moom kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp na ngeen gën a bàyyiwaat xel daara ji rek waaye di gën a soññaat mbokk taalibe yi nga xamante ne si ni ñoom ñooy safoo daara ji saa su nekk ñuy gën a bàyyi xel ci page YouTube bi ci di abonné ak di yaatal ak di partage ak di j'aime di commentaire itam ci jataay yi ndax lu am solo loolu mooy gën a may doole liggéey bi kon ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp ci seen jataay bii ci Nourou Darayni Xidma waaye di jaajëfal sponsor yi nga xam ne itam ñoom la ñuy àndal saa su nekk ci biir liggéey bi 3e Modou Mbacké Mar Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères Nabdi Textile Mat Équipe ak mbooleem rek sponsor yëpp rek ak sama sponsor bu bees bi nga xam ne ñëw na fan yi muy visiterie Serigne Salim Mbacké mel na ni moom it mu ngi ci biir jataay bi tàbbisi na léegi ci liggéey bi moom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di sant ñëpp mbokk yi di gërëm ñëpp di leen jox daje incha allahu ay bis ji di ñëw ci beneen jataay incha allah. Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant maanaam bu ngeen bëggee am suñu jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.